Jomaay am DG yu daan génn di dal ci kawam mais man yëg naa ni am na ci koo xam ni bi mu ko yamalee daa dugg ci otoom di jooy te koo gisatuma mu dal ci kawam n'est-ce pas ñoom ñoo bokk seen parti ku ci nekk xam nañ sa philosophie xam nañ sa état d'esprit xam nañ sa intégrité man pour man DG yi noppi du ñàkk dina am ñu farak Sonko ñoo xam ne xooluñu ci intérêt Sonko lañ bëgg inconditionnel yàlla day bindee noonu jàmm mais am na ñoo xam ni amuñu intérêt ci Sonko amuñu intérêt ci Jomaay li ñu am intérêt mooy réew mi man xam naa ci ñoo xam ni ñii ay maire lañ ñii ay DG dañ ne kenn dootu leen fi xeexloo dañoo xeex ba jël pouvoir liggéeyal sénégalais yi mooy seen priorité ñooñu nag Jomaay la ñuy àndal jarul may tudd seen tur xam nañ seen bopp xam naa leen xam nañ beneen bi ci topp mooy y a des gens yoo xam ni ñoom jàpp nañ ni maanaam bu ñu bàyyee bu leen Jomaay dàqee ak seen bor yi ñu leb ñu ñëwaat ci leb maanaam seen niveau tey bi ñu toll am capacité mën a leb ci banque bi mën a commencer di investir ci loo xam ni seen àddina musuñu xalaat ni mën nañ ko gaaw a amee noonu n'est-ce pas mais ñooñu pour rien au monde ñu topp Ousmane Sonko Jomaay la ñuy topp te Pastef lañ bokk moo tax man tey li may xelal Jomaay mooy bon suñu président dañ koy xelal jox ko suñu xalaat mooy Pastef fa la nekkoon ni fa Ousmane nekkee woon na convoquer les cadres de Pastef un par un waxtaan ak ñoom lu dugg seen bopp bu fekkee ni dafa ragal ni Ousmane bu teelee tàqalikook moom léegi da koy indil jafe-jafe ci réew man moom maa lay yoo xamal lenn moom mënu fi indeeti jafe-jafe parce que li daan indi jafe-jafe ci xam nga ko xam naa ko te dootu fi am yow xam ko li ci nekk mooy jël sa responsabilité jarul sax di dilatoire di yéexal ndax sa biti nga ko war a def pour réew mi mën a avancer. mais Fallou li ngay wax nii est-ce que Diomaye di nekkul def le contraire au lieu que mu woo les membres de Pastef wala bureau politique bi mais daanaka jamono bi d'une part mun nañu wax beneen côté bi la gën a jox nopp. beneen côté ban. mais ñi bokkoon ci système bi non du question ñu bokkoon ci système bi. coalition Diomaye boobu yéen naan ñu bokkoon ci système bi. mais ñaata nit a ko jàppale ñoo xam musuñu bokk ci système. Bougar daa bokkoon ci système bi. le professeur de Ndiaga Niaw daa bokkoon ci système bi. maa ngi lay nuyu. bokkul woon ci système bi. pour yam foofu rek. mais am nañu tey man maa ngi nii di ko jàppale ci benn côté parce que Sénégal a tax ma koy def man bokkuma ci système bi. mais Bougar tamit est-ce que tamit bi li muy réclamer est-ce que tamit nekkul nii voilà. dafa dem ba mujj xamatul sax fan la war a jëm. non xam nga lan la. Jomaay ñi muy àndal tey bi ñu waree dem élection ñoom ñoo ñëw ànd ci coalition Jomaay du leen trahir dina leen jox seen chance. te et puis fii waxu système sax lañ war a teg parce que la preuve ñi doon waxu système El Malick Ndiaye moo nekk assemblée nationale. Ousmane Sonko dafa traité woon ki nga xam ni mooy Moustapha Niasse de Zumbi tey El Malick Ndiaye privilège yi Moustapha Niasse amoon dindiwu ci dara yëpp a ngi fa léegi nuñ koy àttee ana système bi lan mooy système bi foofu tey premier ministre Ousmane Sonko fi mu nekk tey ka fa nekkoon di Amadou Ba nee na musul jël congé yaa ngi dégg te amul woon fonds politique tey Ousmane ñu ngi koy jiiñ fonds politique à hauteur de 9 milliards ana système bi Amadou Ba est-ce que dafa defoon terrain de football biir primature pour ay doomam di fa football exemple Amadou Ba est-ce que dañ ko doon abal ay voiture yoo xam génnagul 2026 lay génn mu ciy wër di ci taxawaalu gisoo ko woon te lan mooy système bi ñoom fan lañ jàngee du système bee leen jàngal ba ñu agsi fi ñu agsi tey liñ mën a tuddee système te et puis système boobu Sonko dafa ni woon bu ma ànd ak ñoom maa leen pire c'est la seule fois mu wax dëgg chaque jour ma wax leen ko moo leen pire ni muy politiquer baaxul ci réew mi c'est-à-dire que day wane ni dafa set fekk moo gën a tilim ñëpp te wane na ko parce que fen moo gën a graaw ci bàkkaar yi suñu borom da koo wax nga taxaw ne benn compte benn nit 1000 milliards te du dëgg loolu rek dafa doy xam nga loolu rek doy na benn acte boobu rek doy na mën nañ indiwaat yeneen ak yeneen ma indil la beneen acte bi mooy li ko dal ci l'affaire Mame Mbaye Niang tey taxawul fii daan ne daa jël kër ga def ko ci turu ay doomam loolu du délit lan la ay avocat am wax bërki démb dañoo génn ne Ousmane loolu sax bi mu koy wax stratégie la woon stratégie la doon teg loolu du beneen plainte sax bu ko mën a fekk ci kaw parce que faux usage de faux la n'est-ce pas ba pare délit la xaw ma nan la ñuy maanaam délit boobu nan la ko juriste yi di tuddee mais délit la yow contrainte par corps dëgg la te et puis même contrainte par corps bi sax stratégie bi est-ce que du façon bi nga ko jàngee c'est-à-dire stratégie la pour que comptam bu mu am dara non mais loolu sax délit la du yoon
da nga mën a fay da ngay fay parce que dañ la condamné non defal amu ci droit de dañ la condamné ba teg contrainte par corps contrainte par corps bi moo doon lan da ngay fay par force wala ñu saisir Cour suprême dindi contrainte par corps bi yaa ngi comprendre wax léegi foofu sax dafa am benn paradoxe parce que moom mii saaga juge yi naan Macky Sall lañ fi nekkal dañ leen di instrumentaliser ñoo dindi contrainte par corps bi pourtant mu applaudir daal di koy may mu soulager wu un peu bu dul woon loolu dañ koy xoj nangu xaalisam n'est-ce pas yow ñu condamné la ngay dissimuler ay preuves di dissimuler li nga xam ne tey moom nga war a jël fayee ki nga xam ni moom lay moo tax ñu condamné la mais loolu délit la. mais le fait que nanguwul condamnation boobu le fait que. non moom amul pour nangoo justice xoolal wuy ma musoo fi gis benn délinquant ci àddina bu ñu àtte mu nangu ko musoo ko gis te day def kii li mu def dafa leer dañ ko may délai de 10 jours répondre ci kon c'est très clair n'est-ce pas dañ ko condamné condamnation li ci des mooy maanaam appliquer maanaam li nga xam mooy décision de justice bi n'est-ce pas mais mu ne moom mu dem li lay wan ni moom wan na la boppam mu jël li mu moom ne da koy joxi keneen ndax lan bañ a fay kooku bu doon crime la double crime la def n'est-ce pas mu ngi noonu loolu dama ci doon ñëw rek pour wan la sa vraie nature pour wan la ni moo raw système bi système bi muy dénoncé moo ko raw parce que tey mu ngi bénéficier wu ci privilège yu système bi yépp da doon bénéficier wu ci privilège yu système lan beneen bi mooy lan fonds commun ñu jàpp fi benn nit mu ñëw di ko défendre naan waa ji mën na am alal fonctionnaire mën nga am alal te moo fi taxawaat ne fonctionnaire mënul am alal kon kooku jarul défendre ci dara parce que wane na boppam léegi nag man ñi may waxal mooy te waa Pastef fi seen noppi bi def leen ci ndànk de non mais wax naa la ko ku waxul wax nga noppi wax la. mais est-ce que li nekkul piège aussi. parce que piège yow pour la sànq yaa ngi tudd Madiambal Diagne mais même Madiambal boobu moo fi publié barki démb. wax ne siège Diomaye bii ñi di wax. joxe nañ 2 ans en arrière. non fay nañu loyer 2 non ans en arrière waxul 2 ans en arrière de. 2 ans en avant xanaa. fay nañ 2 ans ci kanam en avant. fay nañ 2 ans. en avant ok léegi loolu tamit. waaw loolu foofu nañ fa taxaw. est-ce que nekkul piège piège la. loo jàppee piège ci loolu. c'est-à-dire Sonko ak Diomaye lii stratégie la boo xam ne mais day attirer l'opposition. yàlla nay stratégie yàlla nay stratégie. pour xaalal yoon bi Sonko. yàlla nay stratégie ak li si wax nii yëpp est-ce que tamit le silence de Pastef mënoo leen ko. non defal ndànk ñoom dañoo xam oui la ma réalité. soxna si. parce que bu dee 2 ans en avant moom boobu kon ñoom ñëpp yëgoon nañ ko parce que 2 ans. non non c'est-à-dire loolu yëpp tey coow lii am ni amagul woon. non mënul doon 2 ans en avant def leen ndànk. Madiambal li mu wax pour man c'est très clair liiruma ko mais make sense mooy. bi ñu loué chaise bi non defal ndànk bi ñu loué chaise bi fay nañ 2 ans. oui da ngay loué fay 2 ans. waaw xam ni fii ak 2 ans peut-être que situation yi mën na changer wala dara. mais 2 ans moom c'est garanti parce que 2 ans ci la ñaari élection yëpp di jàll. te ñoom loolu la ñuy doyee chaise bi loolu laa ko comprendre. mais léegi beneen bi ci topp mooy loolu c'est très normal. Diomaye du am chaise Diomaye président. Ousmane Sonko qu'est-ce qu'il a fait. dañ dem ci Diomaye président parce que boobu Pastef tas nañ ko. ñoom ñu nango ànd ci Diomaye président bi woo seen allié yëpp ba ci ñoom Samba Ndiaye ñëpp ñëw ay Amadou Ly Akile ñëpp def ci seen xaalis man bu ma leeree ni maag yow mënuñoo def du ma jël sa xaalis di ànd ak yow loolu du stratégie jaam la stratégie bi nekkoon jëppal voilà bi mooy siège bi nekkoon jëppal yaa ngi comprendre ñii ñëpp toog fi bi ñu fiy toog pourtant Pastef dañ ko valider mais yow mënoo ànd ak nit ñoo xam ne yow saa yoo waxee lu leen arrangé ñu applaudir boo waxee contraire bi ñu saaga la gis nga l'affaire Daouda Mine gis nga leneen ak leneen toujours nga gis bi Pape Djibril Fall lan la seq ak yoon ñoom da daan toog ci plateau di leen défendre jékki-jékki commencé di wax li nga xam moom la gëm ni mooy dëgg i dem ko Badara Gadiaga après mujj ñoo doon ay cible loolu mooy Pastef li ma bëgg wax fii mooy dama ni bu fekkee nit ki da nga jàpp ni ci système bi la bokk bokkook moom jikko bokkook moom idéologie bokkook moom